waa ñii tey ban kaa lañ ma andil nii assemblée nationale un homme a mbéjee une femme lii moom ëpp na moom. ani femme buñ mbéj bi ak xale bu góor bu ko mbéj ñoo ngi nii. waa sëñ bi nee nañ ma yow da nga dem assemblée nationale di fa reyante di fa xeex ba nga mbéj fa benn femme bu ëmb léegi dañu laaj loolu dëgg la wala dëgg. waaw dëgg la kay femme bi mbaa ko mbéj bu saf sax. déet sëñ yow osé nga de sa paxi bakkan yu ngan lan moo tax nga mbéj femme bi. waaw femme bi dañ ko jox micro ci biir assemblée nationale mu jël micro bi di ngañi suñuy sëriñ di wax lu jaarul yoon ma fekk ko fu mu toog nag mbéj ko nag mbéj bu saf sax sa kanam gi di mel ni plateau mayonnaise. yow xanaa xam nga ne que jigéen kenn du ko dóor jigéen boo ko fóonoo ko raayoo ko waroo koo dóor. yow sax kan moo la yóbbu assemblée ak loo fa assemblée loo yow da ngaa war dem marché bee teg fa sa poobar sa kaani sa nitatu ak say géej gi di jaay loolu nga war a def ndax leer na ma ñetti fan nga nii sangoo yaa ngi xasaw put sa dox ba ka ne ngand nañ sa nopp yi rëy nañ sa kanam gi di ma duru di ma saf nag plateau njëbe bu forox. xam nga la laa bëgg bu ma la gisati assemblée laa la wax sa dox bu guddi bi di mel ni sàcc. waaw femme bi dama bëggoon xam ndax yow lañ mbéjoon. waaw man lañ mbéj kay mbéj bu saf sax mbéj bu métti. waaw d'accord waaye yow lan nga wax mbéj la ak mbéj bi nan nga ko dundee ak sa waa famille. waaw man daal nangu naa wax naa lu ëpp nangu naa wax naa lu ëpp mbéj nañ ma mbéj bi nag dina naa ko dund bu métti. waaw ndax jooy naa dama amoon te amul mujj naa yàqu waaw sonn naa nag dama wax Sénégal dimbali nag waaw jigéen nga buñ ko raaj buñ ko dóor waaw. loolu la kay waaw man damaa gis ne sa ngaam yi daa demee boor loolu est-ce que médecin xool nañ ko. waa temps yi maa ngi faju ci faju bi métti laa nekk nii nag maa ngi faju bu baax a baax. d'accord yaa ngi faju loolu baax na mais yow damaa gis ne benn bëñ nga dese léegi nag nga def ba am yeneen bëñ yi. waaw sëñ bi loolu moom dëgg la moom xam naa ne mbéj ma métti na trop benn bëñ laa dese waaye maa ngi ñaan dimbal rek képp koo xam ne yaa ngi Sénégal rek nga dimbali ma ci ndax sonn naa trop. waa loolu la kay mais sa lexu ndeyjoor bi daa nuuxu loolu mu demee noonu. bon daa nuuxu pourtant seetlu ma ko ci moom na bëj gam safutoon noonu moom moo amoo benn problème wax dëgg yàlla. non yow mère bu am sens nga comme que sa lex yi rek ñoo nuuxu sa ngaam yi demee côté ak sa bakkan bi demee côté sa ñaari tuñ yi yëpp nuuxu loolu baax na sa benn nopp bi nag xam naa ne léegi mu dagg ndax boobu si boobu médecin yi ñaw ko sinon day dagg benn yoon nga ñàkk bi nopp nag.